mbokku téléspectatrices yu Jama TV saxoo di ñu seetaan mooy góor ak jigéen mag ak ndaw fu si waay mën a nekk am ci ñun kóolute di ñu taaxirlu waxtu bu ne nu ko raw lañ amee cofeel pas-pas sax yéen ngir dégtal leen lépp lu leen soxal waxtu ba jot na yéen a ngi ci seen émission bu mag bi la di les échos du moment ñu koy amal alxames bu jot ci waxtu bi la nar ci faram-fàcce mais tamit waxtaane ci lépp lu jëm ci wàllum actualité nationale maanaam ci suñ biir réew ak lépp lu jëm ci actualité internationale. Tey nous avons un grand plaisir de recevoir ici le collectif des villages non électrifiés de la commune de Thiaroye Ndialgui mu nekk vraiment une commune située dans la région de Fatick muy samay confrères di ñoo xamante ne tamit dañuy yëngatu ci wàllu lépp luy suqali milieu rural bi tey seen secrétaire général lañ dalal ak seen coordonnateur muy Sidi Faye ak ki nga xamante ne mooy Bamba Loum si je ne me trompe pas mais tey Sidi am nañ plaisir di la dalal ci émission les échos du moment lan ngay nuyu téléspectateurs yi. asalaamaaleykum mbokki internet Jama TV. maa ngi am mbégte kontaante aussi vraiment ci dalal bi Cheikh. di am mbégte aussi ci invitation bi nga xam ne. dalal ngeen ñu ko fii. di la jaajëfal aussi lu bëree bëri. mais aussi di jaajëfal ñi nga xam ne ñooy population Thiaroye Ndialgui yëpp. plus particulièrement nag ñi leen nga xam ne ñooy le collectif des villages non électrifiés. di am mbégte aussi am kontaante vraiment. teew fi tey ci plateau bi tey. merci macha allah président coordonnateur ñi kontaan si yow Loum ñu ngi lay dalal bu baax. baax ana lan ngay nuyoo mbokku téléspectateurs yi. sëñ Cheikh maa ngi lay fay. d'abord dama leen di baalu ak. macha allah di ñaan suñu borom mu boole ñu jégal. di rafetlu aussi vraiment invitation bi. macha allah di ñaanal aussi seen personnel bi. yéen xam li ngeen bëgg. yal na leen yàlla gunge ba ngeen am ci succès yu bëree bëri. macha allah Jama TV wax dëgg yàlla. macha allah ñoo ngi rafetlu bu baax. invitation bi. macha allah voilà ñun nag. collectif des villages non électrifiés. dañu am fierté. pour ñëw taxaw maanaam défendre li nga xamante ne mooy intérêt suñu commune voilà di profiter également ci occasion bi di nuyu tous les membres du collectif des villages non électrifiés de la commune de Thiaroye Ndialgui département de Fatick arrondissement de Ndiop di nuyu également les membres de ma famille parce que gis nañ taxawaay bi macha allah di nuyu également ñi nga xamante ne wax dëgg yàlla ñoo ngi ñuy jàppale ci liggéey bi. Vous êtes de Ndiop? Non, je suis de la commune de Thiaroye Ndialgui, oui, arrondissement de Ndiop. ok c'est vrai c'est vrai mu daal di am solo bu baax a baax xam naa di leen si ñëw ba si kanam a kanam mais émission bi comme ni ñu koy waxee rek au delà de waxtaanee ci anam bi ngeen di ñëw mais dañuy jiital d'abord tout ce qui est l'actualité qui touche c'est-à-dire le Sénégal et le monde entier ba tax na tey dañuy dugg maanaam automatiquement ci li nga xamante ne c'est récemment fii nii ci Sénégal mu jëm ci langum politique en tant que jeune tey naka nga jàngatee maanaam tey est-ce que li nga xamante ne dañuy wax ne souvent dañuy jël dañuy naan le procureur wala juge bi wala yoon ci d'une manière générale dañuy jëlati léegi dañuy gis décision bu ñëw à la fin dañuy naan c'est des décisions d'apaisement est-ce que yaa ngi sentir ne Sénégal instant yi dëgg ces décisions d'apaisement là mun na ñu tere ba duñ dugg ci guuta bi nga xamante ne mag yëpp nee nañ bu ñu maanaam seetaanul rek réew mi dina dugg ci foo xamante ne dina ko sooxal est-ce que gis nga ne à travers ces décisions là empêché na ba tey ñuy dugg ci dans un pays de paix. ok merci beaucoup Cheikh si question bi aussi nekk na loo xam ne aussi c'est d'actualité parce que actuellement boo gisee suñu réew Sénégal ni mu bindoo ni actualité politique bi ni mu bindoo rek nga xam ne dëkk bi mu ngi ci tension boo xam ne vraiment kéemaane na kéemtaan na aussi ndax dañoo dem ba nit ñi sax ñu bëri dañoo ragal am na ñoo xam ne sax amatuñu le courage pour wax am na ñoo xam ne mënatuñoo wax wala am na ñoo xam ne dañoo war a wax te waxuñu mu nekk ci dëkk boo xam ne aussi doo mën a comprendre quoi malgré Sénégal nag comme ni ñu ko xamee woon mooy dëkku teranga dëkku jàmm dëkku dialogue mais dañoo dem ba loolu yëpp gisatuñ ko loolu yëpp on a tendance à le perdre. ok est-ce que gisoo ne Sénégal dañoo nekk dans un teranga à l'excès quoi maanaam xam nga souvent boo nee teranga est-ce que le mot teranga n'est pas du tout dans l'excès actuellement. oui teranga est à l'excès. comme ni ñu ko waxee rek. ndax li am Sénégal moom amul fenn aussi. effectivement tout ce qu'on puisse dire Sénégal. dëkku jàmm la dëkku teranga la ñun ñëpp xam nañ ko. ndax Sénégal ngay ñëw. nga ñëw ci biir kër ñu dalal la te duñ la xam duñ kii ci yow. nga dugg feeñ ñu dalal la waxtaan ak yow conseil la kii la. au-delà de ça aussi. politique bi nga xam ne comme le juge wala procureur wala. politiciens yi wala citoyen lambda yi ñooñu aussi dem nañ ba aussi ni ñu gisee dëkk bi aussi day jaxasoo trop ndax tey boo gisee
actualité bi nga xam ne mooy à travers le juge bi wala le procureur ñoom jël nañ ko nekk na loo xam ne aussi comme ni ko bari nuñ ko waxee mooy apaisement waaw gis nañ aussi dañoo dem ba xam ne aussi apaisement boobu moo gën si réew moo gën si dëkk bi aussi ndax am na aussi foo xam ne buñ ko fàttaloo aussi te defuñu apaisement loolu mën na jur loo xam ne dugal dëkk bi si guuta waaw si mu am solo mais un doyen je le salue au passage Boubacar Boubs bu fële suñu di doon suñu maanaam doyen mu daal di wax lu am solo mu ne dafa gis ne Macky nu mu gën di liggéey rek nit ñi di ko gën a ŋàññe lu mu gën di def ay infrastructure ñu koy gën a ŋàññe loolu ban message boobu yow ban décryptage nga ñu siy def oui comme ni nga ko déggee noonu laa ko déggee aussi vrai Macky Sall ni muy gën a liggéey aussi nit ñi dañuy nekkul bañ ko sax waaye nit ñi ñoo doyal si moom quoi ah bon waaw nit ñi ñoo xam nga Sénégal daa gaaw a suur quoi ndax nit ki bu fi nekkee fukki at jëm kaw vraiment dañoo jàpp ne nag c'est le moment nag ñu am keneen wala ñu am ñeneen peut-être loolu moo tax mais peut-être am na lu muy liggéey waaw am na peut-être lu ñu mën a wax mais loolu est-ce que du immaturité pour les Sénégalais yi nga parce que loi moo ko fi teg tamit à droit waaw loi moo ko fi teg mais xam nga le président dañ ko fal ci un mandat boo xam ne un mandat bien déterminé mandat bi su jeexee aussi Sénégalais aussi ñoom ñooy jël ki nga xam ne kooku la ñu bëgg politique dëkk bi kooku doxal ko aussi mu daal di am solo lum dañuy daal di ñëw ci yow est-ce que tension politique bi fi mu toll fii ci Sénégal parce que dañoo nekkoon ci procès boo xamante ne quand je dis tension politique je fais référence à ça procès Sonko ak Mame Mbaye Niang ñu dem ba ci biir ñu ne apaiser nañ la situation tey est-ce que gis nga ne apaisement boobu ni ñu koy doxee nguur gi moo ko war a doxee wala opposition bi pour jàmm mën a am ci réew mi bon je pense que la responsabilité elle est partagée parce que tey ak li mën a am defe naa ne te man j'ai l'habitude de le dire aucune loi n'est au-dessus de la paix sociale loolu chaque jour ma wax ko parce que lu dul jàmm moom jàmm ko gën waaw loolu moom defe naa ne ñëpp a ko xamandoo wax dëgg yàlla moo am solo te Sénégal comme ni ngeen ko waxee sànq dëkku teraanga la kon war nañu xool nit ñuy doxalee léegi nag je pense que toute l'instabilité aujourd'hui en tout cas qui sévit au Sénégal man li ma gis te li may wax ni aussi ça me concerne dama jàpp ne en grande partie ça émane du régime en place parce que tey dans un pays normal normé et calibré normalement dafa war a am une partie qui gouverne am aussi une partie qui s'oppose mais léegi nag président Macky Sall mi nga xamante ne tey moom nañu dënk suñu sécurité je pense que il est dans le droit il est dans l'obligation du moins vraiment de pacifier l'espace politique mais dans ce cas est-ce que tey boo jëlee Forum Civil ñoom ñu ngi wax ne jàmm gën troisième mandat est-ce que bu fekkee ne ñoom dañ ne jàmm gën troisième mandat dañ ko teg xam nga ci moral est-ce que bu fekkee Macky dafa tënku ci loi pour amal troisième mandat tamit est-ce que bu boobaa tamit du doon ne Macky daf leen di yey ci côté boobu non seen Cheikh man peut-être si vous me le permettez dinaa ko expliquer mais man ci li ma jàpp te doonul li ma yaakaar li ma gis la te loi bi aussi moo ko wax président Macky Sall amul droit amul troisième mandat du point de vue juridique et du point de vue moral léegi nag si vous me le permettez man mun naa ko expliquer voilà du point de vue d'abord juridique dinaa def benn rappel parce que en 1970 bi président Senghor di nommé Abdou Diouf premier ministre dafa limité woon li nga xamante ne mooy le nombre de mandats ci le Sénégal njëkk a am la limitation des nombres de mandats effectivement 1976 10 du moins léegi ñu dem ba 1976 en 1976 le président Senghor ne man su may quitté donc le premier ministre moom mooy nekk président ci la dindi cette limitation des nombre des mandats léegi ñu jóge ci 1976 dem 1992 yéen vous êtes des journalistes le fameux code consensuel Kéba Mbaye yéen vous vous rappelez bien léegi ñu tëjaat le nombre des mandats jógee 1992 dem 1998 tijji ko jógee 98 dem 2001 tëj ko depuis 2001 jusqu'au moment où je parle benn président
amatu fi droit def 3e mandat. Ok d'après ces précisions vous avez le droit pour nous dire ça. Mais est-ce que tey ni nga gëmee ne dëkk ñaara ko yor muy opposition ak pouvoir. tey ñi nekk les emblématiques de l'opposition maanaam les chefs focaux de l'opposition bu ñu demee ba wax ne ah Macky de wax dëgg ànduñoo moom mais am na droit à une 3e candidature muy Barthélémy Dias ak Sonko. yow nga ñëw évoqué ne moom vraiment waru ko def te ñoom ñu ne. te su ma juumul ñoo la ëpp dayoo ci langue politique bi. ñoom li ñu gëm. yow te fekk ñoom ànduñoo Macky Sall loolu tere. d'abord tere ñàkk gëm loolu aussi. ok Cheikh merci. merci beaucoup ci la question elle est très pertinente. d'abord man li ma gëm. mooy du ma nit du sama référence ci ay wax. man li ma gëm mooy ay actes. peut-être loolu seen point de vue la je le respecte également. mais du point de vue typiquement du droit. Macky Sall n'a pas droit à un 3e mandat. te li ma la wax ni léegi moo ko indi parce que la constitution. de 2001. dafa leer nañ. mais est-ce que amul fu ñu tënk ci droit foo xamante ne sa gëstu yeggu fa. maanaam sa recherche yeggu. parce que tamit les ministres de la justice aussi le ministre de la justice aussi. daf siy àddu te ñooñu en matière de justice. gëm naa ne amul keneen ko gën a xarañee aussi. ci laay ñëw nii. parce que parfois xam nga amalgame yi ñuy def parfois. parce que yow mën nga jàpp ne su ma defee lii dinaa nax nit ñi. or tel n'est pas le cas. parce que li ma la wax sànq c'est très important peut-être. dama mayu ma yeggali. mais le président Macky Sall encore une fois je le répète. il n'a pas droit à un 3e mandat. te boo ma mayee tuuti rek dinaa ko. dinañ si ñëw mais li ma posé Sidi laa lay posé ba tey yow nan nga mën a comprendre ñu nekk si dëkk boo xamante ne dañ doon ñaan ne yàlla na diw bu ñëwee yor réew mi na mu waree. tey Macky ñëpp seddal lañ ko ci anam bi mu yore réew mi ci côté liggéey. lan mooy sa xalaat ci nu muy gën a liggéeyee nit ñi di ko gën a détester. ok donc defe naa ne loolu moom ci boppam. war na mën a poser la question. parce que mënuma comprendre. le fait que ngay liggéey. nga ne chaque jour yaa ngi liggéey ba pare population yi di gën a ñàkk confiance ci yow. donc du coup war na taxaw def taxaw maanaam gestu. xoolaat qu'est-ce qui se passe. réellement. léegi nag le problème mooy mais selon vous qu'est-ce qui se passe. voilà le problème mooy. c'est vrai ñoo ngi def ay infrastructures c'est très important. parce que ab dëkk moom. maanaam infrastructure bokk na ci li koy doxal. mais warta yem ci infrastructure kese. parce que ak lu ñu dépensé tey. quel que soit le nombre des milliards. yi ñuy dépensé ci en tout cas en termes d'infrastructure. te amul impact. sur en tout cas la vie. des citoyens te amul impact. sur le panier du ménager. booba ça pose problème te Sénégalais ak loo ko mën ta wax. am na loo xam ne wax dëgg yàlla moom la xam. muy teraanga. maanaam bu xëyee na nga ko defal loo xam ne au moins dina ci gis boppam. mais Sénégalais bu taxawee ni la lii doxul rek parce que doxul. Sénégalais ci boppam naturellement il est juste. moom ñëpp ko xam quoi. mu am solo ñu ngi ñëwaat si yow président coordonnateur Sidi tey dafa am solo ñu def un petit rappel. tey dañoo gis le président Abdou Diouf. def maanaam PS d'une manière générale def na fi 40 ans. boo xamante ne mu ngi au pouvoir. 40 ans yooyu tamit maanaam gisuñu si ŋàññi bu ëpp boo xamante ne dañu naan na fi jóge Macky Sall bu fi defee 10 ans rek mu mel nii. ana ci coppitam ci doxalinam lan la war a tegaat. pour maanaam mu regagner la confiance des Sénégalais. oui loolu moom dina jafe nag. ah bon waaw loolu moom pour le président de la République Macky Sall defaat loo xam ne pour mu regagner confiance Sénégalais yi. vraiment xalaataguma ko quoi. ah bon waaw parce que comme ni nga ko waxee rek. socialistes yi def nañ fi 40 ans. PDS ñëw. def fi Abdoulaye Wade def fi 12 ans xam nga Macky aussi ci waa famille PDS la. waaye bu ñu defee un petit rappel aussi. Abdoulaye Wade waxoon ne moom su mënoon. libéraux dinañ fi nekk fii ba 50 at si kanam. waaw si kanam quoi. peut-être Macky. si lancé boobu la nekk aussi. waaw waaye nag pour le président de la République mu nekk fi nekkaat fi. question du mandat. Macky Sall réglé na ko bu yàgg peut-être ñun ñoo si des rek. parce que il l'a déjà réglé. en 2000 je pense 17 ou 19. Macky moo wax ne bii mooy sama dernier mandat c'est fini pour moi. xanaa nag. kaddu président mais Macky est-ce que bi mu waxee ne jox leen ma réew mi rek dañ ko jox n'est-ce pas bi mu ne jox leen ma réew mi dañu xool ci droit ak ci loi boo xam ne moom il est compatible pour mu yor réew mi ñu door ko fal est-ce que buñ koy gisee si que ne moom moo waxoon rek est-ce que loolu tamit c'est des bons arguments aussi moom moo waxoon ne rek. xam nga. éthique daa am. xam nga nit ki am na loo xam ne dañ koy jomb. ndax nit ki kaddu dafa am solo. malgré nag dañuy wax ne. la constitution est au-dessus de tout cela. waaw surtout mën nañ kaa comprendre. mais aussi le président
temps yi nga xam ne moom mu ngi wax ne c'est fini pour moi. ay ñooñam di ko wax. ñoom le professeur Ismaïla Madior di ko wax. ñoom Mimi Touré ñoom ñoo ñëpp di ko wax ba tey nag. président xam nga ñun sax moom nekkagul ne moom moo ñëw wax ne. dinaa def wala du ma def waaye xam nga nit ñi si lan lañu gën a concentré wu. biñ ko laajee mu ne. je dis ni oui. nii non mais est-ce que dans ce cas je dis oui ou non boobu est-ce que tel yow boo ko doon def d'une forme de dissertation yow est-ce que gisoo ne dans ce cas daf ñu dugal ci benn thèse antithèse synthèse boo xamante ne loolu moo sauvé pays bi parce que bu doon ni oui dina am fu mu yóbbu réew bu doon non en tant que responsable gisoo ne tamit c'était la bonne décision de sa part. oui peut-être c'était la bonne décision pour moom. pour moom ah. mais ndax gis nga ay ñooñam. ku wax ne mën na. yaay nag ku wax ne mënoo. doo nekk te xam nga le président nag. ak lu ñu ko mën a waxal aussi. moom am na loo xam ne jot na gaa def si dëkk bi. te aussi le président Sénégal defal na ko lépp. ndax yow sur 17 millions de Sénégalais. yow ñu jël la def la président de la République. président xoolal fi mu jaar ba egsi fii egsi tey. yombut. jànge école Sénégal nekk directeur campagne nekk ministre intérieur. nekk ministre eau hydraulique nekk premier ministre nekk président assemblée. nekk président de la république. dafa am itinéraire bu baax daal. itinéraire boo xam ne. xam nga président Macky Sall. nit ñi mën nañu wax nit ñi bañuñ ko. mais peut-être ñi ànd ak moom. wala la manière di muy def ni muy comme ni ko le doyen lu mu waxee rek. infrastructure yi baax na trop. am na solo am na njëriñ ndax dëkk mënul dem. sans infrastructure waaye xam nga li gën a am solo. mooy dundu doomu aadama. la vie des gens. le panier de la ménagère. tey dama la koy wax tey sucre wañ nañ ko waaye demal ci marché bi. 800 nga koy jënd. wala 1000 francs jëm kaw. pourtant le président am na politique boo xam ne teg na ko en place. qui est à la tête de tout ça. c'est lui. Ah bon? Oui. Est-ce que vous considérez crise mondiale yi nekk ci àdduna bi aussi? Crise mondiale mën na mais aussi le président daa nekk nit koo xam ne mooy suñu njiit ñun ñëpp lépp loo xam ne jël na ko décision rek loolu dañ kaa war a appliquer à la lettre. Mais suñ demee ba ki nga la nga xam ne mooy suñu njiit su jëlee décision nit yi duñ ci tënku vraiment day jafe ndax aussi day wane ne am na lu des. am na lu des am na lu bari lu des ndax boo gisee mbirum dund bi ndax ñun ñëpp ay consommateur lañ. yow da ngay gis démb laa dem ci bitig bi. jaay ma kilo suukar mu naan 1200. ah bon mais loolu yoonu Macky ne aussi ma ne koy mais nag Macky waxoon na ne il va recruter 1000 agents 1000 volontaires. loolu fu mu ci toll. ak 1000 yooyu. tey da ngay dem ci bitig. mu ne la suukar am na waaye su ma la xamul du ma lay jaay. wala day prix bi da koy def yokk ko yokk boo xam ne loolu aussi doy na waar. transport bi. fii la Mansour Faye toog ne transport bi kenn du ko yokk. dokkal ci tataay. tataay. dugg si pas 100 francs amatul. te ils sont au courant. te loolu yëpp xam nga le président de la république. man li ma koy ñaan. en tant que ndaw. bëgg sama dëkk bëgg sama réew. Macky Sall a tout fait pour le Sénégal. mais aussi le Sénégal a tout fait pour le président. dañuy ñëwaat si yow Loum tey dafa am un grand penseur qui disait que le Sénégal est la fierté institutionnelle et constitutionnelle de l'Afrique. Est-ce que cette fierté là est-ce que Sénégal gis nga ne en matière nu muy doxalee politiquement conservé na ko ba tey. ok jërëjëf sëñ Cheikh encore une fois rek dama lay jaajëfal bu baax parce que vraiment vous posez quand même des questions très pertinentes et c'est très important. D'abord li ma ci njëkk a wax rek mooy Sénégal dëkk bu am sens la te bu ñu demee tey ba di ko joxe en modèle c'est parce que il y a de cela quelques années surtout il a été considéré comme étant une vitrine démocratique. C'est très important. Surtout. te gis nga acquis démocratique yooyu ñu amoon. dafa naa ne wax dëgg yàlla képp ku dem tey ba toog. boo ko yokkul waroo ko mën a wàññi. parce que nag c'est très important. le coordinateur Sidi wax na ko sànq. Les Sénégalais yi jox nañu Macky Sall lépp. Macky Sall maanaam parcours am. amul benn jafe-jafe. ñu jël réew mi dénk ko. te bu ñu ko koy jox aussi vraiment ñëpp yow vous êtes journaliste xam nga la xewoon di dëkk bi. le pays était sous tension. mu taxaw xeex. Sénégal li ñu jàpp ne aussi dafa subir injustice. ñu jóg jàppale ko. ba mu jël réew mi kon tey. defe naa ne xawaayam mooy. d'abord li mu fi fekk ci acquis démocratique mu consolider ko. mais warul dox ci li nga xamante ne maanaam day salfaañe li nga xamante ne mooy suñu démocratie. là aussi c'est très important et puis il faut ñu ciy bàyyi xel. léegi nag. Deuxième remarque bi mooy gis nga ab dëkk pour mu dox il faut institution yi baax parce que
le président, l'ancien président américain Obama mu ngi ko doon wax. L'Afrique n'a pas besoin des hommes forts mais plutôt des institutions fortes. C'est-à-dire il faut des garde-fous yoo xamante ne. maanaam dinañu permettre képp fu toog. même boo buggee def ay luubal. wala ay li ni mel doo ko mën. parce que dina fekk ay garde-fous yoo xam ne lii mooy doon sa barrage. loolu aussi il faut ñu bàyyi ci xel donc li ma gis mooy il faut ñu tëggaat suñu système bi. parce que loolu aussi c'est très important parce que mënuma concevoir. un président de la République. qui est à la fois le chef du régime. le chef du pouvoir législatif. et le chef du pouvoir judiciaire. te li may wax di am naa ci ay firnde. ce qui veut dire loolu yëpp maanaam bokk na ci li koy posé tey wala bokk na ci liy créé nga xamante instabilité ci dëkk bi mooy le fait que le président moo am un pouvoir hyper présidentiel. voilà mu am solo bu baax a baax tey su ma déggee ci say kàddu maanaam président Macky Sall daa am ci lu bëri loo xamante ne askan wi ñu ko doon xaare mais mu lajj si wala mu dépiécé wu carrément. mais aussi loolu lan mooy si mission opposition bi parce que dañ gis depuis quelque longtemps dañ gisoon opposition. maanaam diggante Abdoulaye Wade ak ki nga xamante mooy Abdou Diouf. maanaam seen opposition ce n'était pas du tout farouche comme opposition bi ñuy gis nii. est-ce que tamit la manière dont l'opposition prend ses armes pour lutter contre ce pouvoir qui est en place est-ce que tamit est-ce la bonne? Ok, c'est important. Opposition bi aussi parfois parce que il faut quand même oser le dire. Nul n'est parfait ñoom dañuy def ay erreurs. Comme parti pouvoir ni ñuy defee ay erreurs. parce que li ma la wax sànq c'est très important te dafay am solo ñu ciy bàyyi xel. nee naa la en tout cas man li ma gis. aucune loi et je dis bien aucune loi. n'est au-dessus de la paix sociale. jàmm réew moom. maanaam ci la lépp xëj. loolu aussi il faut ñu ciy bàyyi xel. léegi nag. lii de opposition bi. parfois il faut vraiment ñiy teg de côté li nga xamante ne c'est des considérations typiquement politiciennes. ñu taxaw. ci li nga xamante ne mooy intérêt supérieur de la nation. loolu aussi c'est très important. te le président Macky Sall lors de son discours bi passé rek le 3 avril. peut-être mu ne il est ouvert au dialogue. malheureusement pour lui. parce que moom tamit maanaam dafay bàyyi loxoom. parce que comment voilà c'est important parce que man mënuma concevoir yow boo jekkoo rek. maanaam da ngay exécuter. Macky fan la jekkoo exactement. mais bi mu fi tere lu mu tere Karim Wade mu doon président. am kii candidat à l'élection. tous les Sénégalais gis nañ ko. bi mu fi tere Khalifa Sall mu doon kii candidat. Sénégalais yi gis nañ ko. Khalifa Sall moom moo ko tere. oui moo ko tere. tout le monde le sait. non mais pourquoi souvent je sais pas. mais dañu gis la plupart ñuy argumenté Khalifa Sall boo nee lan moo mën a doon layam pour ñuy wax ne du yoon ñu tëj ko tey layam lan moo doon layam ci côté ñu bañoon ko mën a tëj. moom Khalifa Sall. layam lan la war mën a layoo boobu bu fekkee ñu libéré ko. parce que dañoo gis ne Khalifa Sall. daa laal loo xamante ne. dañ ko bind. day doon des articles yoo xamante ne presse yi moo ko décelé maanaam ñu gis ko. maanaam daalaal loo xamante ne pour mu indi lay ne defuma ko. gisaguñu ko. le dommage mooy. au Sénégal malheureusement. il y a une tolérance à géométrie variable. ci alalu nit ñi. tolérance. oui. ah bon. oui xam nga li tax. le président Khalifa Sall. lu mu def tey. pourtant am na ñi ko fi jiitu. noonu lañ doon doxalee. mais Loum. très important non bàyyi ma yégal rek. Sidi. Zarif Loum c'est-à-dire. dañ ne. la coutume n'a pas valeur de loi. c'est-à-dire absolument. sama maam yi ñoo doon ñandu fii man su ma ñëw foofu laay ñandu. maanaam loolu est-ce que tamit. concrètement parlant dëkk bi noonu lañ ko war a yore. mais sëñ Cheikh la question que je me pose mooy. am na sànq xam nga sànq wax naa la ko nee naa la. ñi fi nekkoon avant Khalifa Sall. daan doxalee ni Khalifa Sall daan doxalee aussi. mais lan moo tax ñooñu. kenn laalu leen. il était légitime de leur part maanaam les états l'état qui était là. non si les démarches sont identiques. amul benn changement. mais c'est pas encore trop tard aussi. non c'est pas encore trop tard. peut-être mais man li ma jaaxal mooy. pourquoi le président Khalifa Sall a été la seule personnalité politique qui a été visée. pour man c'est lui qui dérangeait. non voilà et c'est en politique. voilà c'est ça. waaw loolu laay wax. ok damay bañ nga juger ko d'injustice. te fekk c'est légal en matière politique. loolu laay expliquer c'est-à-dire suñu problème mooy. ñun képp ku ñu jàpp ne maanaam le régime en place képp ku ñu jàpp ne kii peut-être mën na doon un candidat potentiel à l'élection. ñoom seen objectif principal mooy ñu liquider la. politique mais est-ce que dans ce cas politique ñoom jotul ñu am taxawaay boo xamante ne maanaam dinañ def d'une manière visible.
di def recul ci bu leen leeree ne ñoom dans l'avenir dañ bëgg a yor réew mi. bon recul bi. mooy d'abord. ñu xam fu ñuy teg seen tànk. parce que là aussi c'est très important. di def loo xam ne aussi yoon da leen ko may. parce que ñun aussi dafa am maanaam ay lois yu ñu tënk. te man li ma gisagum. en tout cas jusqu'au moment où je parle. opposition bi mu ngi respecté li nga xamante ne maanaam. loi bi moom la digle. Par contre, le régime en place, il se sert en tout cas des lois, bien de la justice, pour en tout cas éliminer des adversaires politiques. Et c'est ce que nous dépasser. En toute sincérité. Vous pensez à ça? Absolument. Ah bon? Absolument. Amna solo dinañ ci ñëwaat bu légui peut-être dañ ñu aussi indi ay firnde yu woné que né manam le pouvoir qui est en place day jël manam en otage certains politiciens. Mu ngi nonu mbokku téléspectateurs yi vous êtes en direct dans votre émission les échos du moment ñukoy amal alxames bu jot nara waxtané lepp lu jëm ci walu actualité nationale comme internationale ngeen à travers les réseaux sociaux mën ngeen poser seeni questions muy ci biir Instagram muy ci biir TikTok muy ci biir YouTube ak Facebook pour intervenir mais aussi mën ngeen woote ci numéro bi la nga xamante ne moom mooy 209 plus 54 206 209 plus 54 après ngeen ñëw dugal ci li nga xamante ne mooy dalal ton yi avant ñuy ñëw ci seen li nga xamante ne mooy mouvement bi comme vous êtes des jeunes bi yoo xamante ne da ngeen di œuvrer ci wàllum développement bëgg daal lépp loo xamante ne leeraay lay doon maanaam ci seeni localité jaarale ko ci ay mouvement tey mënuñ wax loolu te waxuñu jeune parce que dëkk ngeen ak ñoo xam ne ñoo leen mag fuuf peut-être ëpp leen diplôme te yëkkati wuñ la ngeen di yëkkati mais da ngeen gis ne en tant que jeune maanaam war ngeen mën a am œuvre ci benn mbir moo xamante ne dina jural askan wi maanaam lu jëm ci wàllum daal développement dans ce cas tey à travers li ñuy wax DER maanaam loo xam ne état bi moo ko def FONGIP FONSIS yooyu yëpp est-ce que loolu d'après bi nga gisee seen existence ba tey ban évolution nga gis ci xar kanamu jeunes yi. oui jeunesse Sénégal moom. lépp luñ mën a wax aussi jeunesse Sénégal. am nañoo jom quoi. ok waaw loolu moom man xam naa ko man mii nga xam ne jeune la aussi. ok parce que damay gis à 5 heures du matin. wala ay 7 heures 8 heures. jeunes yi ñooy jóg wuti loo xam ne dañ koy am. ok jeunes yi nii gàddu seen saak. ok dem jàngi. ok nii wuti luñ am. pour yóbbu. waaye boo gisee loolu yëpp aussi. daa am loo xam ne dafa manqué. ok muy employabilité. looloo manqué ci dëkk bi. ok loolu moo nekk problème majeur bi nga xam ne. notre jeunesse mu ngi koy confronter. te lu waral loolu yëpp. peut-être xanaa état bi. am na ci part de responsable parce que nag l'état nekkul ne moom moo mën a joxe xëy. day créer les conditions day créer les conditions. ñi nga xam ne aussi ñun dañoo def xëy. état bi pousser leen. jàppale leen. waaye da ngay gis Sénégal ñoo xam ne. dañuy jóg pour jàppale ndaw yi. pour jàppale jeunes yi. waaye état moo leen di xeex. mu nekk loo xam ne aussi lu doy waar la. lu métti la aussi. parce que aussi. gis nañ aussi jeunesse bu bari aussi. amuñu formation. formation bi nga xam ne. c'est-à-dire un métier. parce que dañoo toll foo xam ne nag. Cheikh buñ naxantewul. koo gis jeune boo gis. dangaa war a am métier. dangaa war xam. lan nga bëgg. foo bëgg a dem. mais lan nga bëgg laa bëgg ñu waxtaanee sax exactement. est-ce que gis nga ne maanaam esprit entrepreneurial. mu ngi dans la tête de certains jeunes sénégalais. am na. ah bon am na bu baax. ah bon mais daa nekkul ñëpp nag. mais am na jeunes yoo xam ne moom. chaque jour que jëfee. ñoo ngi def loo xam ne lu leen mën a jëmale kanam la. te amul ñoo xam ne dinañ leen appuyer. amul ñoo xam ne. dinañ ñëw rejoindre leen ci ñoom si li nga xam ne loolu la ñuy bëgg. ak si loolu la ñuy def. mais en tout cas agence yi di accompagner. waaw naa la lu mel ne ay DER FONGIP kon boo nee amul lu leen accompagner. lan mooy problème bi exactement. c'est vrai agence yooyu c'est vrai li nga wax. dëgg la mais est-ce que agence yooyu est-ce que tout le monde am na foofu accessibilité. parce que man xaw ma foofu sax. xaw ma foofu sax man su ma la naxul. est-ce que jéem nga ko xam aussi. peut-être waaye li ma lay wax mooy. peut-être ñu bari aussi ñi nga xam ne ñoo jiite ñoo mu ngi fi quoi parce que dañuy waxtaan aussi te daa am ñuy seetaan. c'est vrai souvent da ngay gis ñoo xam ne dañu ŋaañi ay DER et consorts te defuñu aucune démarche. loolu tamit ça pose problème pour jeunes yi ñoo war a dem maanaam si surface su terrain bi tamit. maanaam jéem a dem def des démarches. mais malheureusement. loolu j'accepte dama la koy accepter. mais aussi am na ay jeunes yoo xam ne. def nañ toutes les démarches. mais amuñu dara mun ñoo bénéficier ci ñooñu nag loolu am na Cheikh. loolu am na. ok waaw xam nga aussi loolu président
bu ko defee teg ko à disposition des jeunes. pour ñu jàppale leen ndax boo gisee DER mooy je pense délégation xam à l'entrepreneuriat rapide. ok waaw moo xam ne. day loo xam ne day jàppale jeunes yi. pour ñoom si lépp loo xam ne dañ koy yëngu ñu mën a gis ci seen njëriñ suba. ok waaye dañoo gis ne nag loolu. vraiment. yow mu ngi noonu ñu bëri nag. ok ñi ko jiite dañ kaa def dañuy jël ay seen nit rek. def leen foofu. ok wala di jël ay seen nit di leen xëcc foofu. pour ñoom. ñu am client politique rek. ok ci loolu la ñuy ñëw Loum dañuy ñëw ci yow laataa ñuy def beneen transition mu daal di jëm ci seen mouvement bi. mais tey ban constat ngay am wala ban décryptage nga ñuy defalal di fee ci sa région bi nga dëkk muy Fatick. benn mouvement judd fa ñu ne Fatick va mal maanaam ñuy takk ay fulaar yoo xamante ne vraiment rafetlu ñu nekkinu président de la république foofu. ay jeunes yoo xamante ne nee nañ liggéey daf leen manqué consort ak li ma évoqué léegi te loolu yëpp dañ siy jàng ne président bi mettre na des agences on dirait wala ay organes yoo xamante ne pour l'accompagnement des jeunes mais malgré tout cela am na insuffisance ci dëkkam sax moom fi mu dëkk le président. Absolument, c'est important. Sëñ Cheikh d'abord président Macky Sall defe naa ne wax naa la ko sànq. ok man dama jàpp ne waxuma la Sénégal mais Afrique de manière générale il devrait être le meilleur président de tous les temps. Ah bon? xam nga lu tax président Macky Sall ci ay waxam nee na il a fait le tour du Sénégal. Il est parti dans les points les plus reculés du Sénégal. Donc defe naa ne tey kooku bu dee dafa dem waxtaan ak population bi en particulier le monde rural ñu jox ko confiance fal ko falin bu gaaw parce que wax naa la ko sànq lu mu am néew na ñu ko am wax dëgg yàlla falin bu gaaw lañ ko fal am confiance ci moom léegi nag bu ñu demee ba fa ma dëkk di région de Fatick benn mouvement juddoo fa naan Fatick va mal je pense que loolu war na mën a tax président xoolaat boppam man de billaahi wallahi taalaahi tey les membres de ma famille bu ñu jikki woon jikki rek commencé maanaam écarté wu ci man su ma tëddee je vais me poser la question mais qu'est-ce que j'ai fait lan moo xew exactement qu'est-ce qui se passe donc man dama jàpp ne il est temps que le président Macky Sall mu xoolaat boppam ci seetu xool ñi ko wër surtout c'est très important parce que boo demee ba fa nga dëkk ñoom ñu commencé siisu c'est parce que certainement il y a un problème léegi mais ban constat ngay def ci xam nga jeunes yi léegi tamit maanaam bu ñu la nee mbir mi doxul rek dañ lay naan parce que président deful dara est-ce que war nañ toll ci dëkk boo xamante ne réew boo xamante ne maanaam bu président deful dara rek jeune mënu fa avancer est-ce que jeune tamit waruñu jël en charge dundam ba tabax ko te du wéeru ci président aussi d'abord l'État c'est le président de la République son gouvernement mais aussi nous les citoyens te pour dëkk bi dox kenn ku ci ne da nga cee war a jouer sa part de responsabilité c'est très important ñu ciy bàyyi xel le citoyen Modou Loum wala le citoyen Cheikh Cheikh wala Sidi il est citoyen tout court amul benn poste de responsabilité wuute nag ki nga xamante ne moom il est ministre wuute nag ki nga xamante ne il est DG donc mu ñu bokk responsabilité parfois da ngay gis ñoo xam ne dañuy def seen wareef mais malheureusement duñ leen accompagner te chaque jour ma wax ko parce que tey Cheikh Cheikh da ma bàyyi ma développer foofu c'est très important gis nga l'argent ne fait pas le développement maanaam bu ko pour ñëw rek naan dama lay jox xaalis pour nga développer wu déedéet parce que maanaam dof bu mel ni Modou Loum nga jox ko tey 1 milliard te neew ko yow fii ak fii nga mën a jaar ba am ay succès wala ba am ay entreprise du jeex mais kooku da koy utiliser à des fins yoo xamante ne maanaam bokkut ak lu ñu doon xaar li war a jiitu mooy d'abord ñu def étude de terrain ñi xam ñii naka lañ mën a def ba jàppale leen ñu am liggéey yow gisoo ne état bi mu ngi ci loolu non c'est-à-dire sensibilisation bi moo des parce que sànq wax nga DER c'est très important DER bi amaanaam mu ngi jouer un rôle très important mais normalement Sénégal dañoo am un problème de suivi et d'évaluation DER tey bi ñu ko mettre en œuvre ba léegi est-ce que posé woon nañ la question mais est-ce que xam nañ ban impact la def sur la vie en tout cas quotidienne des populations loolu c'est très important te defe naa ne boo liggéeyee maanaam lu mat at war nga taxaw nga def évaluation ba xam ndax lii dox na wala doxul malheureusement tel n'est pas le cas te li ko waral mooy
gis nga Sénégal dafa am li ñuy tuddee les angles morts de la République te boo lire l'œuvre de Abdourahmane Diouf démocratie de concordance di nga ko fa fekk c'est très important li mu fa développé et je le salue au passage c'est très important gis nga les angles morts de la République jeunes yi ci lañ bokk femmes yi ci lañ bokk le secteur informel surtout parce que li ma mënta comprendre mooy gis nga maanaam l'économie du Sénégal repose sur le secteur informel 80%. kon ñooñu tey booy mettre en œuvre des politiques en tout cas publiques ñooñu nga war a def au devant de la chaîne. mais est-ce que tamit dans ce cas tey quand vous prenez les hommes li nga xamante ne mooy ñi nga xamante ne mooy les entrepreneurs ou les hommes d'affaires tey on avait tendance tey gis benn Dangote boo xamante ne il est apolitique maanaam mu ngi def politique mu ngi deful politique te mu ngi doxal ay services am tey bu ñu jëlee Bougane il est politicien tey boo jëlee exemple Youssou Ndour il est politicien est-ce que Sénégal dëkk bi fi mu toll amati nañ des références yoo xamante c'est des entrepreneurs pour jeunes yi tamit mën a roy ci ñoom. non mais lenn aussi dafa am. parce que koo si jël rek laale naax politique loo xam ne mënatul maanaam en matière de référence daf si insuffisance. c'est très important cher mais problème bi mooy. maanaam le fait de faire de la politique c'est pas un crime. non si au Sénégal c'est un crime. non je ne le considère pas. non si parce que dañoo gis ñi nekk si monde entrepreneurial bi yëpp. d'accord cher d'accord mais. dañoo gis ne buñ duggee si politique. si la ñu commencé am ay jafe-jafe. non li ma bëgg a wax mooy. d'abord li tax man je ne considère pas la politique comme étant un crime. parce que yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. daan na doon def politique. kooku kenn du ko weddi. problème bi mooy. tey ni ñuy defee politique au Sénégal moo salte mais la politique en tant que telle. jaamu yàlla la. te loolu mooy le problème majeur du Sénégal. parce que dañu lay fal. te loolu c'est très important ma koy fàttali. gis nga ab nguur moom. faaw ci ay loxo lay jógee. tabb ci ay loxo jóge ci loxo yooyu dama ci yeneen loxo. yow nag mi nga xamante ne maanaam tey dafa tabb ci ay say loxo nga bëgg cee jaay sañ-sañ war nga xoolaat sa bopp. parce que bu ñu la koy jox. confiance totale lañu amoon ci yow. te fii nguuru yàlla moo dul jeex. aucun pouvoir n'est éternel. mis à part le pouvoir de Dieu. loolu aussi dafa am solo ñu ngi ñëwaat li nga wax am na solo bu baax a baax Sidi dañuy ñëw soobu nag ci li nga xamante ne gëm naa ne tey boo leen ñëwee tey ànd à travers cette émission moom moo ko waral ci dëgg maanaam mooy li nga xamante ne mooy seen mouvement bi ngeen tuddee maanaam collectif des villages non électrifiés de la commune de Thiara Ndialgui mu doon commune boo xamante ne gëm nañ ne dafa def maanaam tollé ci biir Sénégal parce que à travers progrès bi mu gaaw am ci benn petit temps loolu da di loo xamante ne daal dañ koy rafetlu d'une manière générale mais tey ana lan nga gis surtout en tant que coordinateur ana lan nga gis ci beneen commune ana lan nga naw ci beneen commune te gisoo ko sa commune ba mu permettre la nga créer entre mouvement boo xamante ne nga déjee ko les collectifs des villages non électrifiés. ok merci beaucoup Cheikh question boobu moom dama si am mbégte ak fierté aussi waaye da nga may 2 minutes rek wala 1 minute ma développer ma relancer Loum rek ci li mu doon wax concernant le département de Fatick. mais maa war a relancer de yow ngay relancer. waaw ok dawal ok dawal mooy naa la ok ndax soo gisee mouvement boobu juddu Fatick ne Fatick va mal li ñu si wax mooy buur aayul dëgg yaa aay loolu lañ si wax. ah bon waaw surtout buur aayul dëgg yaa aay. Fatick nag am na autant de responsabilités yoo xam ne. le président de la République mettre na ko à leur disposition. Fatick li mu am si ay DG. li mu amoon si ay ministres ay PCA. ay députés yooyu yëpp. benn commune xaw ma benn région. amu ko woon wala benn département amu ko woon. effectivement mais xam nga. ñoom dañoo dem ba ñooñu. soo demee ba soxla leen. doo leen jot soo leen woowee doo leen jot. indisponibilité. amatuñu yëg-yëg ci nit ñi. suñ ñëw sax mën nañu am ay weer doo leen gis. ba pare nag ñuy wax ni ñooñu dañ fa nekk pour intérêt population bi loolu tax population bi jóg nag. wax ni trop c'est trop. looloo waral nag gis nga nit ñi. ku leen nekkal rek ñu nekkal waaye boo leen nekkal lu duñ la nekkal aussi. waaw loolu rek laa si amoon lu ma si. ok question bi nag. comme day doon lam ne c'est partagé. dama bëgg ci côté bi may laaj nga répondre fa muy. lan mooy motivation bi li tax nga créé ko. merci beaucoup waaw merci beaucoup. ok boo gisee le collectif des villages non électrifiés de la commune de Thiara Ndialgui nga xam ne ñu ngi ko mettre en jour le 25 juillet 2022 par des jeunes yoo xam ne des jeunes conscients ambitieux dynamiques aussi jeunes yoo xam ne aussi dañoo jàpp ne
xaaruñu pour li leen seen dëkk defal waaye dañoo wax ne c'est le moment nag ñu defal suñu dëkk dara looloo waral ñu gis ne notre commune qui est Thiaré Ndialgui nekk commune boo xam ne ñu ngi ko créé vers les années 2011 si je ne me trompe pas 2011 communauté rurale 2013 ñu kii ko si acte 3 de la décentralisation ñu communaliser ko waaw ñu gis ne nag commune boobu daa am retard tellement sur l'électrification rurale parce que boo gisee temps yi ñuy créé li nga xam ne mooy le collectif la commune de Thiaré Ndialgui dafa amoon taux d'électrification boo xam ne bu faible tellement dafa faibloon tellement aussi ñu gis ne nag il y a autant de communes qui sont dans le département de Fatick yoo xam ne sax peut-être boo ñu ko may mën nañ leen tudd ñoo xam ne dañoo jàpp ne loolu ñu am ñun aussi war nañ kaa mën a am ndax boo gisee commune de Diarère bi nga xam ne Thérèse Faye moo ko jiite muy def fa liggéey bu am solo kooku dem na ba wax ne benn village moo ko dese boo gisee commune de Ngayoxeer ñoom aussi mooy mais loolu est-ce que dañuy jàpp ne capacité am la wala est-ce que nekkul ne dim bokk ci mouvance bi moo tax aussi waaw ñun ici est-ce que tey boo comparé Diaré ak Thiaré tamit loolu du xaw a kii tamit non du xaw a kii du xaw a kii ndax Diaré ak Thiaré daanaka même kii lañ leen créé waaw te aussi ñun dañoo jàpp ne suñu commune daa war a dem parmi les meilleures communes du département parce que daa am benn kii bu génnoon quoi damay fàtte tur bi Thiaré Ndialgui était 16e sur les 17 du département. Ah bon? Waaw, avant Ndaare. mu nekk loo xam ne def maa touché woon tellement. def maa métti woon tellement. looloo tax nag. le sieur Gomas Ngom bi nga xam ne maa ngi koy remercier au passage. vraiment mu nekk nit koo xam ne aussi ku jàmbaare la. koo xam ne très disponible. koo xam ne chaque jour c'est le grand serviteur Gomas Ngom. mu dëkk Mbaamaan. kooku damaa toog ba mu envoyé ma message ne ma Faye est-ce que gisoo ñu créé benn union boo xam ne pour les villages yi nga xam ne dañoo nekk dans la commune te amuñu courant absolument noonu la demee ma ne ko loolu de bonne idée la waaye xam nga ni ñuy def dañuy bind un papier boo xam ne dañ koy partager via nos statuts WhatsApp mais aussi dañ koy partager dans les plateformes Facebook yi nga xam ne ñoo ngi si mu boobu temps mu bind ko bi mu ko bindee lancé ma ko man aussi ma posté ko statut posté ko Facebook nit ñi nag commencé na apprécier parce que ñoom dañoo dem xam nga collectif bi nit ñi ñoo dem ba xam ne collectif bi seen njëriñ la seen intérêt localité bi la collectif bi nekkul intérêt Sidi nekkul intérêt Loum nekkul intérêt Gomas mais c'est l'intérêt de toute une communauté de toute une commune waaw looloo tax nag ñu ne c'est le moment nag ñu def loo xam ne Thiaré Ndialgui fera partie des meilleures communes malgré nag ñun mun ñoo jël courant bi jox ko sama dëkk sama village wala dëkk Loum mais Fatick ngeen di xeexal d'une manière générale waaw mën na nekk Fatick léegi si question boobu Loum bu fekkee Fatick ngeen di xeexal lu tax tey demoo leen dëkk boo xamante ne tey ma jël benn exemple ngeen ne Ngooral exemple wala ngeen dem ci benn dëkk boo xamante ne Osum exemple dëkk boo xamante ne leer na nit ñi ne lampe sax pour mu tàkk fa ngeen xeexal leen bu fekkee d'une manière générale Fatick ngeen di xeexal parce que Thiaré am na avancé boo xamante ne wax dëgg bu si yemate woon nii sax ci côté développement tane ndax jiitoo na koy commune yu bëri est-ce que boo leen di wax ne ñun Thiaré moo ñu yitteel na am courant yeneen amoo na am courant est-ce que tamit xeex boobu du dang parce que ñeneen dañ leen di seetaan parce que xeexoo leen ngir ñoom d'abord Cheikh je pense que il suffit tout simplement nga repérer wu ci tour collectif bi xam ne nous avons un objectif très bien précis parce que dañ ne le collectif des villages non électrifiés de la commune de Thiaré Ndialgui waxuñu ne du département de Fatick c'est vrai nag ñoo ngi xeex non seulement pour la commune pour mu am la ma bëgg mais ñoo ngi xeex également pour jëmale le département de Fatick ci kanam parce que dès l'instant que les communes qui composent aujourd'hui l'arrondissement de Ndiop développé automatiquement dafay am impact ci département de Fatick et dans la région de Fatick de manière générale loolu aussi c'est très important léegi tey boo demee dans le département de Fatick ñun li ñu gis plus précisément dans l'arrondissement de Ndiop ñaari communes yi ñoo fa jël Ndaare muy d'abord la commune de Thiaré de Diaoulé et de Thiaré Ndialgui te loolu dafa dul yoon li tax ma ne dafa dul yoon mooy le président Macky Sall jamais depuis qu'il a accédé au pouvoir mosu fa perdre élection chaque élection moo fay gagné donc ces deux collectivités territoriales ont donné pratiquement tout au président Macky Sall léegi nag ci moom la des je pense qu'il est temps mu ñëw xool li nga xamante ne wax dëgg yàlla lii mooy
les besoins de ces populations. Pour améliorer le niveau de vie vraiment de ces populations. Ok, yéen d'après engagement yi ngeen am ak volonté bi ngeen am ngir commune bi jëm kanam. da ngeen ko tënk ci côté électrification kese. wala da ngeen gis ne mooy li nga xamante ne problème majeur. parce que ñàkkul yeneen yoo xamante ne sooxe na te xeexoo leen ko. D'abord c'est très important. gis nga damay partie du général au particulier. Le problème encore une fois majeur du Sénégal mooy. malheureusement duñ procéder par priorité. ok dañuy bëgg a jël en compte. des recommandations yoo xam ne. wax dëgg yàlla mënoo ci am satisfaction c'est pas possible. Dans un pays normal. On procède par priorité. bu ñu régler par exemple le problème de l'électrification des villages. ñu bàyyi loolu bu ñu ci amee succès. dem le problème de la santé. le problème de l'hydraulique ainsi de suite. noonu la ñuy doxalee. mais ñun li ñu gisagum d'abord mooy. tey dama koy rappeler. dañoo gis ne l'électrification. ce n'est plus un luxe mais un impératif de développement. On ne peut pas parler de politique de modernisation des villages sans pour autant parler de l'électrification c'est pas possible. te ñun lu dund la ñuy métti mais xam nga lu métti la ñuy dund di mooy. ok dafa métti. parce que tey encore une fois. mënuma concevoir. sur 30 villages. fu nekk ni sur 30 villages. ñoo ngi am 13 villages et plus de 60 amoo yoo xam ne amuñu courant. mais est-ce que tane woo leen ko jawle 30 amoo yi amul 33 amoo amul benn bu si am courant. d'accord jawle centre moo am kii. loolu laa xam nga loolu moom ñëpp a ko gis. mais dafa dul yoon. dafa dul yoon xam nga lu tax. D'abord toutes les communes sont d'égale dignité. mais ma ñëw. est-ce que selon parce que tey sa avis personnel parce que au moins débattre nañ lu ma 30 minutes. si je ne me trompe pas. su ma gisee say argument yëpp mooy que ne bi mu la laalee ci côté politique maanaam su ma ñibbee tey damay jàpp ne ñàkk liggéeyu Macky Sall nga gën a seede que ne liggéeyam du dëgg. ci loolu noonu après boo gëstoo tey maa ngi ñëw maanaam ci loolu noonu. tey est-ce que du doon difficulté. tey du doon difficulté. pour courant bi ngeen bëgg ngeen am ko bu fekkee amul taxawaay boo leen am ngir maanaam jàppale ko le président. c'est-à-dire. maanaam boo waxee noonu dafay mel ni. pour président def li ñu bëgg. il faut ngeen jàppale dañ ko war a jaam. non c'est pas jaamu. si man loolu laa gis non attendez cher. non pas je ne dis pas. maanaam cadre politique la parce que yéen chemin bi mu ngeen ko tuddee mouvement mais man dama siy gis ne. il faut politique lalu si biir aussi. man li ma gis. waaw ok man li ma gis. ok le fait que aujourd'hui. le fait que aujourd'hui. le fait que le collectif des villages non électrifiés de la commune de Thiaroye Ndialgui. soit né. tout simplement. ba ñu am ay acquis. Je pense que loolu weesuwul jàppale président Macky Sall. Bon. Parce que tey. au moins. il y a des ressources humaines de qualité au niveau de la commune. ñoo xam ne dañoo jóg. xeex pour en tout cas l'amélioration du niveau de vie. des populations de la commune de Thiaroye Ndialgui te loolu c'est très important ñu ciy bàyyi xel. loolu aussi c'est important si ñu wax ko. parce que ça ne veut pas dire que. voilà je ne partage pas peut-être les politiques. Public de Macky Sall. que normalement daf ma war a xoj. wala daf ma war a obstacle. déedéet parce que wax naa la ko sànq. tey man en personne dama koy wax fi ma toll. je suis dans l'opposition. te nëbbu ma ko aussi je parle à visage découvert en toute sincérité. mais aussi dans un pays normal nag. du am impact selon poste bi nga fa yor amul benn doo tëddee wax ne wax dëgg liñ ma nommé ak li ma nekk. non dafa am benn différence. non du warta am benn différence. warta am benn différence. parce que tey ni ma koy waxee rek gis nga une opposition responsable. au moins dafay pousser un bon président. mu liggéey. Bon parce que yow Serigne Cheikh tey boo doon président. lu la neex rek nga def. amoo par exemple un certain Sidi. boo xam ne mën na taxaw ne sa waay. mi ngay doxalee kat du nii. yow da ngay dem à un moment donné da ngay jàppe sa bopp comme en tout cas un petit jeu. ngay jàpp ne yàlla yoo xalaat rek nañ ko war a def. malheureusement président Macky Sall loolu ko dal. ok mu am solo baa ngi ñëw si yéen tey dañu wax ne compétence yi nga xamante ne ab maire da koy am bokkul ci mu dem jëli électrification indi ko ci gox. waaye maanaam électrification bi xesee ba tegu ci ab gox moom. maanaam diversité bi maanaam ñëw teg fii poto dugal courant bi loolu mission la. tey lan moo tax tey bi ngeen defee seen mouvement ngeen dem jubal directement ci maire te xam ne. ay limites de compétence am dafa nekk ci côté électrification. ok Cheikh merci beaucoup si question bi aussi. comme xam nañ ni courant moom nekkul compétence. transférée de nos communes. te xam nañ ne aussi nos communes. doole bi ñu waroon am ñoom amuñ ko aussi loolu xam nañ ko. boo gisee nag ñun bi ñu commencé le collectif. dañoo def balaa ñuy def dara. monsieur le maire lañ si njëkk a xalaat. parce que nag soo gisee ñu gën kaa xalaat mooy. moom mooy. première personnalité de la commune.
te ñun ñu nekk ay jeunes. taxawal loo xam ne c'est dans sa commune. tey lépp loo xam ne day dugg si dans la commune de Thiaré. monsieur le maire dina ko gis. ok dina si teg loxoom. ok kon nag ñun lépp loo xam ne dañ koy def. dañuy jël dem toog ak moom. looloo tax nag bi ñu defee loolu. ñu dem toog ak moom. xam naa loolu peut-être dinañ si ñëw si kanam ak kanam. waaye toog nañu ak moom. mu waxtaan ak ñun aussi ñu waxtaan ak moom. ñu wax ko aussi li nga xam ne moo tax ñu def la ko. ok dans ce cas dañ gis si ay gox yu bëri ci ay communes yu bëri. bu ay ndaw jógee pour wax ne na def partenariat ak li nga xamante ne mooy mairie bi. mairie bi day gis ne mbir moom bu sottee rek. yaay yi maanaam ak papa yi dañuy naan lii de du liggéeyu maire mais ndaw ñee ko fi indi. ba bu boobaa sax day am lu muy dëgg tànkam maanaam lim si mëntu ko si def ndax bu réussite amee dañuy naan xayla yi la. est-ce que loolu dalu leen ci biir commune. loolu sax dal nañu. bon dal nañu. ndax ki lee nga xam ne mooy suñu maire. bi ñu toogee ak moom. xamal ko objectif bi nga xam ne mooy. objectif collectif bi mooy électrification effective. de tous les villages. et hameaux. qui composent la commune de Thiaré Ndial. xam nga dinaa la defal un petit rappel. commune de Thiaré comme Loum ni mu ko waxee. ñoo ngi am 30 villages. sur ces 30 villages. 11 villages sont électrifiés. wala plus 2 autres villages yoo xam ne. semaine bee la ñu takk mooy le 17 bee passé. mooy le village de Ndila Sène. ak le village de Mbelbo. soo ko jëlee muy 13. am na aussi 5 villages yoo xam ne. ils sont en cours d'électrification waaye en cours la ñu wax en cours. peut-être même sax def nañ poteaux yi def nañ lamp yi. mais am na ay yeneen manquement yoo xam ne des na muy le village de Maran. ak Amoy Koki. ak le village de Ndiamsil Diadiel. ak le village de Maronem ak Saas Linguère bi nga xam ne. boobu aussi dina ñëw si kaam. waaye dañoo xam ne ñi la nga xam ne ñooy suñu autorité. à commencer par notre maire monsieur le maire Badara Ndiaye. collectif bi dina ko interpeller nag. parce que aussi loo gis. waxtaan moom boo gis wax dëgg de see bokk quoi. absolument parce que ki la nga xam ne mooy suñu maire monsieur le maire Badara Ndiaye. bi ñu toogee ak moom. ñu waxtaan ak moom mu dalal bu kii. dalal bu normal. vraiment waxtaan ak ñun aussi am loo xam ne aussi vraiment def na ko ak ñun sax. waaw ñu remercier ko si loolu ndax. jël na temps. toog nañu ak moom loo xam ne. romb na 30 minutes wala mot na 1 heure de temps. waaye dañoo gis ne. bi ñu toogee ak moom. jour boobu. daa amoon ay points yu phare yoo xam ne. dañ kaa mettre en place. points yii. collectif bi moo ko mettre en place. nangu ko. points yee. monsieur le maire. moo ko mettre en place ñu nangu ko. moom yan point la mettre en place. yan point. premier point. mooy il va def loo xam ne. conseil consultatif boo xam ne. day def suivi et évaluation. de l'électrification dans la commune. te conseil boobu. collectif bi dina nekk ci biir. moom mooy chargé. taxawal na ko taxawalu ko. deuxième point bi. mu ngi wax ne. dinañ defaat soo ma ko permettre rek. deuxième point bi. mu ngi wax ne. dinañ impliquer le collectif. ci toutes les instances de décision. sur l'électrification. territoriale de la commune. Troisième point mu ne on va créer un comité de veille et d'alerte qui fera le suivi. suivi boobu nag boo déggee mooy pour ñu rendre compte. ñi leen nga xam ne ñooy population bi di leen sensibiliser. di leen alerter di leen wax ne lii du ceru maire. ceru président la. waaye maire aussi am na si wàll. mais link bi war. pour ki nga xamante ne ab membre lay doon si yéen. war a def médiation entre vous et la mairie. est-ce que tamit kooku mu ngi dox mission pour mën a rappeler le maire tamit. dañoo jàpp ne link. entre ñun ak le maire. amul benn link. ndax ñun dara dugul suñu diggante ndax ñun ay ndaw commune am la. xam nga ay ndaw commune am la. waaye dañoo dem ba ñun ñi la nga xam ne ñooy le collectif. le maire suñ ko soxlaa téléphone dañ koy woo duñ ko jot. loolu da ngeen siy jàngee ne projet bi ngeen yëkkati moo amut njëriñ wala. non projet bi. su amutoo njëriñ. population bi duñ si. non solo boo leen ko oowee du jël. waaw peut-être mën na nekk manque temps. mais aussi seex su ma la woowee amoo jot. soo paree kaay sa dëkk am courant nga ne ma manque temps loolu est-ce que maire bi tamit moom mooy li mu la wax tamit. parce que day di ay ndaw yoo xamante ne. buñ ko waxee buñ ko waxul. ku leen jàppale daf leen war a jàppale. waaw ku leen jàppalul daf leen war a jàppale. absolument est-ce que c'est pas navrant tey ñu wax ne maire bi ci côté mouvement bi dañ ko jëlul wala mu am ay retardement tamit. maire bi man maa la ko wax fii tey. maire bi jàppale nañu. am na cas boo xam ne jàppale nañu. waaye le maire. mën naa la wax ne depuis mois de décembre. maire waxul ak man mi la nga xam ne maay le collectif. depuis décembre ba tey. maire dama yëkkati sama téléphone woo ko maire du ko jël.
dama koy envoyer message WhatsApp mu lire ko bàyyi ko. ok ak yeneen ak yeneen. au-delà de ça aussi. vraiment moo defal la aussi circonscription de la commune de Thiaré ni mu bindoo. parce que commune de Thiaré. mënoo dox 1 kilomètre. te duggoo si beneen village. te actuellement nag. dañu remercier le ASER ak PUDC bi nga xam ne ils sont dans la commune actuellement ñoo nga fa. waaw te ñooñu. peut-être am na toutes les vérités yoo xam ne. wala toutes les mesures bu ñu leen ko joxoon. dinañ def mbir mi ni mu waree waaye dama lay jox ay anecdotes. concernant le village de Maronen. tey ma wax la ko. le village de Maronen. poto yi xam nga kañ lañ fa ñëw. janvier 2021. ba tey janvier 2022 waaw mars 2022. lañ commencé samp poto yi. tey demal Maronen barke dem rek laa doon jokkoo ak le chef de village. poto yi ñu ngi ko fa samp boobu ba tey ëpp na at. xamuñu lan moo ko taxawal. est-ce que projet bi daa jékki-jékki taxaw. te Maronen mu ngi nekk village boo xam ne village bu yaatu. dafa populaire. waaye li ma si gën a métti mooy. taxaw nañ. xamuñu lu tax mu taxaw mais aussi au-delà de ça le village de Laxaar bi nga xam ne. mu ngi à 2 kilomètres. de Maronen. moom bokkul ci projet boobu. te monsieur le maire waxoon na ne ce village en fait partie. loolu aussi dinaa si gën a ñëw. su ma tuuti rek ma développé bu seet. boo gisee le village de fii. Jaajël Njamsil. Jaajël Njamsil ngay ko. foofu aussi damay am benn message boo xam ne dama koy lancer parce que loo gis nag aussi. waxtaan moom. wax dëgg desee bokk. ndax man mii jiite woon naa village de Ngékoox nekk délégué. ñu def nag Jaajël Njamsil Ngékoox ñu def benn marche grande marche boo xam ne. dañoo marché woon pour am électrification man maa nekkoon sama dëkk maa leen représenté woon mooy Ngékoox. maa doon jóge sama dëkk dem. village jóge foofu dem sous préfecture jóge foofu dem. gendarmerie. waaye courant bi bu mu ñëwee. ce village dañ kaa lésé. village boobu aussi calme deful dara waxul dara. waaye notre grande surprise bi xam nga lan la. monsieur le maire def faa ñëw. wax ne. kusureem. wala bii bu paree. Jaajël. Ngékoox day ñëw depuis lors Ngékoox. ñëwul gisuñ ko. ñëwul gisuñ ko. au-delà de ça. mooy ma rek. maa ngi ñëw si yow léegi dafa am beneen question boo xamante ne bëgg moom échappé ma tey lum tey boo demee tey comme ni ko sëñ Babacar daan waxee maanaam mbooloom ndawum kese doyuma waaye tamit mbooloom magum kese doyuma na ndaw ñi dem ci mag yi tamit di jox xel xale yi. est-ce que tey boo leen demee boo yëkkati Ousmane Sonko sax bi nga xamante ne bi mu demee ba ndaw yi bëgg ko sànq. dafa créé magu Pastef. est-ce que tey seen mbooloo bi jotul woon tey ngeen coaliser ak les chefs de village. nga xamante ne dinañ leen appuyer. tey maire bi est-ce que nekkul ne dafa jàpp ñi ay ndawum kese la li ñu yëkkati du loo xamante ne mun na maanaam jur succès. loolu seen Cheikh dinaa ci andi ay leeral. parce que aussi c'est important. ñun. di lu ñu jàpp li ñu gis la. tey mag yi ngay wax. ñoom ñoo ñu gën a engagé wu ñoom ñoo ñu gën a am détermination. problème bi kay mooy. ñoom ñun li ñuy def nii ñoom mënuñ ko. c'est ça le problème. mais ñoom bu ñu sañoon tey. tous les villages qui composent la commune de Thiaré Ndialgui dañuy am courant te li ma lay wax nii. la preuve lors du débat d'orientation budgétaire. au niveau de la commune de Thiaré Ndialgui. Sidi est témoin, je parle sous le contrôle de Sidi. Je suis allé représenter le collectif. Et partout, c'était le même son de cloche. Ku jóg jël parole tous les villages tous les chefs de village pratiquement kenn ku ci ne jël nga parole. te bi nga waxee. maanaam courant nga fa tudd li ci gën a bëri. amul kenn ku jël prise de ku jël parole te waxul ne maanaam sama dëkk dafa soxla courant. kon ñooñu. ñoo ngi ñuy jàppale bu baax a baax. problème bi kay mooy. te mënuma ko nangu si di wax na ko c'est très important. le maire aujourd'hui ñu ngi koy saluer au passage. di ko ñaanal. fu mu bëgg a yóbbee commune bi rek yal na ko yàlla jàppale. mais li may regretter mooy. tey buñ ko woowee duñ ko jot. te si di wax na ko c'est très important. te pourtant. à la mais est-ce que jotul ngeen xoolaat seen démarche. jotoon nañ ko. est-ce que jotul ngeen xoolaat seen démarche. bon xoolaat démarche bi yëpp mooy. ñun nous sommes sur une ligne de conduite boo xam ne. dañ koy respecter. on est toujours constant. parce que tey bul jàpp ne peut-être ci li nga nekk baaxul. ba nga jadd yoon bu baax bi. nga dem ci loo xam ne wax dëgg yàlla jaaduwul. léegi li tax ma wax ko damay may tuuti rek. parce que tey li ma c'est regrettable en toute sincérité. li ma concevoir mooy tey. le fait que ñu koy woo. du jël appel yi. wala le fait que collectif bi. am un objectif bien déterminé te moom defu ci lu mu ci war a def.
parce que xam nga lu tax. ok à l'approche des élections législatives xam nga kii locales. ok. képp ku ko woon da koy jot. ok. c'est lui qui est allé chercher en tout cas. les gens pour waxtaan ak ñoom. kon tey bu mu demee ba am lu mu bëgg. la logique voudrait. ok mu ñëw gunge collectif bi. te xam ne collectif bi li muy xeex d'abord. ok loolu c'est son objectif principal. xam nga Sidi wax na ko sànq. damay may tuuti rek. seen Cheikh. ok c'est vrai nous on est conscient sur le fait que peut-être nu mu tuddati l'électrification rurale n'est pas du domaine de compétence du maire loolu xam nañ ko bu baax a baax. mais tout ce qui est en rapport avec le développement dama jàpp ne ñëpp a ci war a jóg. te loolu aussi je vais profiter de l'occasion parce que du maire kese. nous avons pas mal de responsables politiques nous avons pas mal de leaders politiques. te li ñuy gis mooy. à l'approche des élections dañuy ñëw taxaw. kenn ku ci ne wax. jéem a am électorat. les populations mais bu passé dootoo gisati kenn te loolu wax dëgg yàlla. dañ koy ñaawlu bu baax a baax. c'est regrettable aussi dafa du yoon. ok léegi yow tey dañoo gis ne maanaam ci wàllum courant ngeen di ndox ñu gis ne depuis élection locale yi bokk na Badara Ndiaye commune am bokk na si ñi ñu gën a ràññee ci côté réseaux sociaux maanaam communication côté muy flash d'information muy journal 20h et consort dañuy gis souvent commune Thiaré Ndiar gi day revenir à tout moment si actualité. tey ñu gis ne côté sport kenn mënu ko si ŋaaña bokk na si maire yi nga xamante ne dañ si def ay tollé tey boo leen demee boo jëkkati lu tey nu courant bëgg ñu jàpp leen si te fekk ngeen gis ne mu ngi am des retardements est-ce que nekkul ne moom da ngeen sentiroo la ne daf leen di xoole ay bëtu opposition ngeen ay bëtu opposant parce que am na noo leen di doxee rek du gisati que ni pour defar tax mais ñiy daa doon ñu yebal pour ñu ñëw peut-être détruire li muy liggéey. merci Sëñ Cheikh merci. D'abord je dois vous rappeler que le maire il a été élu pour servir la commune. Il n'a pas été élu pour servir ses partisans. Loolu aussi c'est très important ñu ciy bàyyi xel. te aujourd'hui tey tous les villages qui composent la commune de Thiaré Ndial gi li ñu mënta nangu mooy au moment où ces villages am courant d'autres villages amuñu courant. te tey il faut quand même le dire tous les villages sont d'égale dignité. te dafa am loo xam ne duñ ko nangu. parce que ces disparités là il faut ñu corriger leen. et de la manière la plus rapide. parce que tey mu ngi soulever ay problèmes yoo xam ne kenn xamul fu mu jëm. te li ma lay wax nii c'est très important. je parle sous le contrôle de Sidi. et je parle également sous le contrôle de tous les habitants de la commune de Thiaré Ndial. surtout les chefs de village. ñu ngi leen di interpeller ci lu bëri. pourtant mu may ma jeexal seen mouvement bi maanaam temps bi laay bañ mu dab ñu. maanaam seen mouvement bi. ban doxalin nga xam ne yéen a ngi koy def boo sañoon ngeen teg ko ci ñëw parce que gis nga ne maanaam au lieu que muy defar yàq lay def. pour le moment gisuma leen loo xam ne. li ñu teg comme ligne de mire. plan bi li ñu teg comme ligne de mire. gisuma leen loo xam ne tey. dafa yàqu. wala dafay yàqu bu ñu koy changer dugalaat leneen. gisuma ko. parce que wax naa ko sànq on est toujours constant. te li ñuy xeex nii. je pense que c'est le plus difficile. parce que yow lan ngay xaar ci maire loolu leen di xaar ci moom. parce que d'abord waaw naa ci ñëw rek may ma tuuti rek parce que li tax ma wax ko nous avons décidé de servir au moment où d'autres se servent te loolu c'est très important gis nga li ñuy def nii mënoon nañ ko bañ a def seen Cheikh c'est très important kon bu ñu jógee tey pour améliorer le niveau de vie des populations de la commune de Thiaré Ndial ou bien de l'arrondissement de Ndiop de manière générale la logique voudrait que kenn képp koo xam ne yow wax dëgg yàlla am nga xalaat wala am nga vision te bëgg nga aussi fi nga dëkk mooy nga ñëw jàppale ñu te loolu c'est très important maire compétence am newul courant tey mu wàcce mu distribuer ko tey ban anam ngeen bëgg mu jàppale leen mu jàppale ñu pour mu jàppale ñu c'est très simple mooy d'abord tous les engagements qui ont été pris du moins mu respecté ko mais malheureusement engagement yi ñu jël yëpp ñu mu jëloon rek amul benn bu mu ci respecté mis à part invitation bi nga xamante ne amoon na ko président léegi nga may ma rek Cheikh li ma bëgg a tënk rek c'est très important parce que si da ko wax sànq c'est très important ci bàyyi xel gis nga la commune de Thiaré Ndial gi maanaam village yi boo xoolee ni mu bindoo mënoo dox lu mat maanaam 1 kilomètre maximum 1 kilomètre voilà yow peut-être xam nga fa xam naa fa bu baax boo jógee ci village balaa ngay dugal boo duggee ci beneen village nga gis village bu am courant kon loolu pour nga électrifier ko c'est très facile léegi nag nous profitons de l'occasion pour saluer les efforts d'électrification de l'ASER ñu ngi koy saluer bu baax a baax parce que wax dëgg yàlla parce que ñu ngi ciy góorgóorlu wax dëgg yàlla en toute sincérité ñun aussi ñu ngi ciy def li ñuy war voilà mais village yi dama bëgg a citer rek village yi ba léegi te boo seetloo maanaam amuñu kii pour nga électrifier leen jafewul parce que par secteur la boo jëlee par exemple le village de Sidi Ngekoox bu mooy secteur 1 Ngekoox Sandok Famp secteur bi mooy Moon fi ma dëkk Gunjaay Njokkel Mbootil Ndoon Njelem Suub et Mbaamaan secteur 3 bi mooy Fandan Cuucuñ
léegi boo jëlee secteur 4 bi mooy Laxaar. kon xam nga ni te village yi ma la wax nii. maanaam dañoo takkaloonto presque sorante wuñ. ok te lu ñu mënta nangu mooy. waa ASER ñëw. électrifier village yi bàyyi yeneen village yi. te parfois da ngay gis benn village boo xam ne c'est le village centre. dafa am disparité totale. da ngay gis village boo xam ne c'est le village centre moo am courant. au moment où les amont amuñu courant nga gis village yoo xam nga gis ñoo xam ne maanaam village yoo xam ne dañuy yóbbu poteau bu à quelques mètres. d'un village. ñu wàññee ko. le cas de Ndiokel par exemple. loolu dafa dul yoon. wax dëgg yàlla te il faut vraiment ñu jàpp ci jéem a régler loolu. il a loolu. ñun xam nañ li nga xamante ne maanaam suñu droit may. ok maa ngi ñëw foofu tey ci droit boobu la ñuy ñëw tey plan A bu ne dafa am plan B ci wàllum liggéey ak wàllum taxawaay parce que souvent ci wàllum développement boo nee defaral ma lii boo ko gisul daa am neneen noo bëgg a defee tey lan mooy doon seen taxawaay bu fekkee li ngeen di woote presque at mais amagoo leen satisfaction. ok merci beaucoup taxawaay bi. peut-être balaa ma kii foofu sax ma appuyer waat le doyen Loum concernant si disparité yi nga xam ne am na dans la commune. muy boo ñëwee Ndiokel. am na ay ñaari kër yoo xam ne. ils sont de Ndiokel. waaye Njilaaseem lañu bokk. ñaari kër yooyu. courant bi ñëw na ba foofu. à moins te ñaari kër yooyu nag. mu ngi nekk si biir Ndiokel. mënoo dox 20 mètres. te duggoo biir Ndiokel. ñu courant bi ñëw ba foofu. te duggul si biir. yow xoolal loolu frustration boobu. au-delà de ça aussi. nga ñëw Pet Biset. Pet Biset xam nga ko bu baax. bien sûr. entouré de Thiaré Ndial gi. et de Ngol. mais yéen tamit est-ce que amoo leen problème de lotissement bu ñu waxantee dëgg. waaw mën na parce que li ngeen di tuddee disparité man je vois bien mu doon problème de lotissement. waaw mën na nekk mais xam nga aussi. yow am na loo xam ne yow nit bu ñëwee ba fii ci bunt bi. nuyu kii bañ laa nuyu. mën nga gis sax mais boo beroo duñ la nuyu kat. mais nekkul beru sax nekkul beru sax. ok waaw loolu tax daal vraiment ñoo ngi comme ni ko lu mu waxee ñoo ngi remercier aussi ASER ak PUDC parce que. ñu ngi def liggéey bu am solo. mais démarches yi nga xam ne aussi comme ni nga ko waxee sa question bi. li ma lay répondre foofu mooy. ñun jusqu'à présent boo gisee ñu nekk ci suñu ligne de conduite ba tey ndax collectif bi nag biñ ko tegee. daa amoon feuille de route boo xam ne dañ kaa mettre en place. te dama jàpp ne jusqu'à présent. ci feuille de route boobu. moom la ñuy topp. feuille de route boobu nag ñu ngi ci waxoon ne. on va essayer de faire le tour de tous les villages. pour nag ñu mën a waxtaan ak ñi nga xam ne ñooy villageois yi. waxtaan ak chef de village yi waxtaan ak nit yi. ñu xam ne ñii nag. dañoo ñëw pour lii lee nga xam ne mooy njëriñu dëkk bi. au-delà de ça aussi. on a fait ay. gis nga ko sax ay point ay kii ay article de presse. j'ai vu ça loolu yëpp gis nga ko. au-delà de ça aussi communication bi ñun dañoo jàpp ne loo gis. communication bi da see am solo. looloo tax actuellement ñu nekk ci communication bi. waaw au-delà de ça aussi vraiment. ñu ngi lancer appel tout le monde ñu ñëw jàpp ci. waaw parce que Thiaré Ndial gi yaatu na trop. mais ñi ci war a jàpp ñoo ci jàppul. loolu dama ciy profiter. di lancer appel les autorités politiques. de la commune de Thiaré Ndial gi parce que nag ñoom bi élection ñëwee ñoom ñëpp dañuy ñëw waaye élection su passé kenn dootu leen gis te ñoo ñëpp suñ dalaloon le collectif wala waxtaan ak ñoom wala ñu orienter le collectif kon lii la nga xam ne mooy objectif bi dinañ ko atteindre waaye boo gisee ñoo xam ne ñii dañuy boo di gas ñii di suul aussi xam nga loolu aussi jëmalul kii kanam ci xam nga collectif bi ñun amuñ ci benn kii boo xam ne waaye dañoo ñëw rek pour loo xam ne day yóbbu dëkk bi kanam. loolu lañ gis ñu jàpp ne aussi vraiment c'est le moment nag. notre commune. ramper dans les rangs de l'émergence. parce que y a autant de communes koo xam ne nag. vraiment ñoom aussi ñu ngi ci l'émergence. moo am solo dañuy ñëw dugg ci question tic au tac am na xalaat mais amul maanaam am na xalaat waaye amul argumenté oui ou non ngeen may répondre ci question yi di ñëw. mais avant loolu dama lay laaj benn question est-ce que gisoo ne mouvement bi ngeen ko yëkkati bien sûr. da ngeen waroon jël des personnes neutres yoo xamante ne ils ne sont pas du tout politiques. ngeen teg leen pour nga xam ne ça va faciliter la chose parce que tey boo leen di dox benn mbir mu yéex ki nekk ci seen maanaam ndodd muy seen maire. mun na wax ne ñii de mouvement boo xamante ne ce sont des politiques. tey su ma leen defaralee maanaam liñ bëgg appuyer sax laay wax liñ bëgg tey lu ñuy mbubboo la naan ñun ñoo ko fa indi est-ce que ce n'était pas le moment ngeen jël des hommes apolitiques ngeen teg leen ci mouvement bi ñu doxal mbir mi. bon d'abord Cheikh c'est très important li ngay poser nii. man wax naa la ko sànq. nee naa la le fait de pratiquer de la politique c'est pas un crime. bon sànq wax naa la ko. si vous vous rappelez bien. ok parce que chaque jour ma la rappelé ko. man dama jàpp ne.
ce qui nous lie li ñu lié est beaucoup plus fort que ce qui nous sépare te li ñu lié tey mooy l'intérêt supérieur de la collectivité territoriale muy la commune de Thiaroye Ndialgui quelles que soient nos appartenances politiques am na lu ñu boole ce sont des questions qui sont typiquement liées au développement de la commune. léegi foofu fu ñu fa tollee bu ñu fa tollee wax dëgg yàlla man war ma gis ne peut-être maire dafa war a jàpp ne Loum voilà il est peut-être de l'opposition wala Sidi il est de l'opposition wala quelque chose comme ça nañ enterrer les considérations politiques jéem a maanaam taxaw ci li nga xamante ne tey mooy intérêt commune de Thiaroye Ndialgui c'est très important mu am solo ñu dem si di ci question tic au tac da nga may wax waaw wala déet tey ci politiciens yi nekk ci commune Thiaroye Ndialgui ci nga xamante waxuma la maire bi nag mais si ñeneen ñi nga xamante ne demoon nañ élection kan keneen nga si am yaakaar ne bés bu ñëwee maanaam ci biir mairie bi dina faj soxla waa Thiaroye. en tout cas monsieur le maire mu ngi faj sax waaye. yaa ngi argumenté de. cité lu ma si kenn rek tic au tac la quoi maanaam si ñi demoon élection ñëpp kan nga si gis ne muy sa gaay yooyu kan nga si gis ne moom nga yaakaar ne bés bu ñëwee Thiaroye soxlam dina faju. en tout cas ñoom ñëpp a yema waaye li ma la wax rek monsieur le maire mu ngi am na loo xam ne mu ngi koy def maanaam am na loo xam ne mu ngi koy def aussi waaw waaye mënumaa wax ne koo xam ne su ñëwee ndax keneen mën na ñëw gën a kii waaw est-ce que d'ici maanaam mag yi di jeexal maanaam gëm nga ne seen aajo boobu mën nga dem ba ngeen am une électrification totale mën na nekk ndax boo gisee le programme l'accès universel à l'électrification 2025 la yem quoi te état du Sénégal je pense def na 700 milliards boo gisee fin 2023 bi dinañ am 85%. yaa ngi argumenté opposants yi ñoo ëpp ci seen mouvement yi wala les hommes politiques non le collectif nag nekkul mouvement nag le collectif est totalement apolitique. am na ay jigéen wala amul ay jigéen. am na ay jigéen am na ay góor am na ay. tey lan nga siy regretté yoo xamante ne da ngay naan lii su ma sañoon du ma defee nii ci mouvement bi. déet man moom awmati leen loo xam ne regretté commune Thiaroye ana lan la nga xamante ne maanaam gis nga ne maire bi liggéey nga ko nga rafetlu ko. maire bi. doo xam ne liggéey na ko. nga rafetlu ko mooy loolu moom mooy dans la commune. si biir commune bi. vraiment réflexionné na ko bu baax a baax parce que Thiaroye Ndialgui nag lu ma la mën a wax. Thiaroye Ndialgui amul local. amul local boo xam ne mooy commune bi. waaye. maire bi vraiment bi mu ñëwee. def na ay bureau yoo xam ne vraiment banis ñi fay liggéey ñu ngi si bonne condition. bi ñuy classé commune yi position bi Thiaroye jëloon bañ ne rafetlu wuñ ko parce que dafa dellu ginnaaw pour yow gars yi si fan lañ ko natee ba teg ko ci position boobu. vraiment xawma ko. Bon tey yow politicien nga. man waaw non ban parti nga bokk. doo politicien. awma benn parti. ok mu am solo bu baax a baax yow dañu ñëw si yow dem ci côté maanaam li nga xamante ne mooy question tic au tac maanaam am na waaw wala déet am na xalaat mais amul argumenté. d'accord tey maanaam tey si maanaam leader Fatick yi à part Macky kan nga gis ne maanaam il fait l'honneur de la région. de la région de Fatick. si côté ambition nga gis ne kii moom vraiment. buñ ko amuloon tey mu ñaaw. wax dëgg yàlla parce que su ma tuddee kenn bàyyi kenn peut-être ce sera de la discrimination parce que li ma ko gis am na ñoo xam ne wax dëgg yàlla ñoo ngi liggéey bu baax a baax. exemple. c'est très important. exemple koo xam ne je peux citer l'exemple de Moustapha Wade le président Moustapha Wade. am na lu mu jot a def ci commune bi c'est très important aussi. quelles que soient nos différences politiques wax dëgg yàlla. moom aussi liggéey na. tey bu ñu la waxoon ne maanaam seen mouvement bi benn tey président bu leen awoon ne leen mouvement bi benn village daal la mën a électrifier ban village nga gis ne sooxe boo xam ne ñeel na am électrification. non man je ne suis pas pour. non si c'est une question aussi. vous m'avez posé une question. alors laissez-moi répondre quand même. mais il faut nous donner aussi la réponse. waaw parce que xam nga lu tax. man mënuma jiite collectif boo xam ne. wala mënuma nekk membre ci collectif boo xam ne. dafay xeex pour que l'électrification soit effective. dans tous les villages de la commune de Thiaroye Ndialgui. après di tànn benn village ne. moom laa bëgg parce que su ma neexoon ma tànn sama village moom fal. mais je ne le ferai pas. parce que sama objectif mooy ñëpp am courant. est-ce que gis nga ne d'ici la fin du mandat mun ngeen am une électrification totale. absolument loolu mooy suñu yaakaar. jusqu'à la preuve du contraire. même question maire bi lan nga gis ne si ay réalisations c'est bien fait. il est en train de bien faire mu ngi liggéey ci quelques domaines wax dëgg yàlla c'est très important parce que def na loo xam ne aussi c'est très rare. def na lors du débat d'orientation budgétaire. il a convoqué quand même tout le monde. ban commune ngeen visité waat donte du seen commune sax ndax duñ ko tuddee ingérence ban commune ngeen visité waat pour tey boole amoon une électrification totale ngeen jàmmaarloo commune boobu ngir jàppaleen ci côté. nee naa la peut-être dañoo tàmbale ci commune de Thiaroye Ndialgui. mais arrondissement de Ndiobé département de Fatick. d'abord mooy suñu objectif principal. nit ñi amuñu si yéen regard que ni mouvement bi ay politiciens lañ.
maanaam comprendre. maanaam nit ñi amuñu ci yenn regard boo xamante ni dañ ne ñii de mouvement bi politicien lañ rek. non je ne le pense pas parce que li ma wax sànq le collectif. il est apolitique. d'accord loolu moom c'est très important ci bàyyi xel. bon kenn man nag peut-être je suis membre du collectif. mun naa am fi ma far. Sidi mun na am fu mu far. mais nag lorsqu'il s'agit du collectif. kenn ku ci ne li ñu jàpp mooy la satisfaction des besoins de la population. lan ngay tàggatoo ñi la doon seetaan. voilà sëñ Cheikh xanaa di la sant di la gërëm bu baax a baax. wax dëgg yàlla kontaan naa ci yow bu baax. yàlla xam na ko di la ñaanal. di ñaanal aussi tout le personnel. du Jama TV. ñu ngi leen di ñaanal bu baax a baax. fu ñu bëgg a yegg rek. yàlla na ko yàlla def. ci doole ak kattanu baatu laa ilaaha illallaah. bu loolu weesoo. ma dellu di santaat le collectif des villages non électrifiés de la commune de Thiaroye Ndelgui qui est composé au moment où je parle plus de 84 membres. Des jeunes très déterminés et engagés. Mais aussi ay mag loolu aussi c'est très important ci bàyyi xel. bu loolu weesoo aussi maa ngi sant particulièrement ma famille. D'abord à Dakar. Niveau de Guédiawaye maa ngi leen di sant bu baax a baax. gis naa taxawaay bi wax dëgg yàlla kontaan naa ci ñoom bu baax a baax. su ma jógee rek dañuy jóg. macha allah te loolu pour man. charge la yombut. macha allah di sant aussi waa sama village. moon bi ma dëkk maa ngi leen di sant bu baax a baax. moon xal. moon xal voilà su ma jógee rek ñoom ñëppay jóg. ñoom ñëpp parce que mënu ma ne moon xal sax moon baawu ci yëpp ci moon de manière générale. macha allah voilà mais nag moon xal laa dëkk. mais moon de manière générale dem leen di sant bu baax a baax. au ma seen fay. voilà ni affaire bi ñoom la. ce n'est pas des individualités qui vont peut-être changer wala qui vont nous permettre d'atteindre l'objectif qui a été visé. Mais c'est le collectif qui fera gagner. C'est très important ci bàyyi. Merci, c'est important. Coordinateur lan mooy doon sa mujjanteelu kaddu. Oui, sama mujjanteelu kaddu mooy vraiment ñoo ngi lancé waat appel tout le monde. Surtout nag ki la nga xam ne mooy njiitu réew mi. nga xam ne moo ñu njaboote ñun ñëpp. mu def le tout ba commune de Thiaroye Ndelgui mën a disposer local boo xam ne. mairie bi dina si nekk. waaw ndax yaakaar naa maire commune bi fi mu nekk actuellement. vraiment du place am. te am nañ local boo xam ne jusqu'à présent dafa nekk à l'arrêt. Au-delà de ça aussi Thiaroye mu ngi am lycée mixte boo xam ne aussi suñ mënoon a am bu ñu dem ba defal ñu lycée moderne boo xam ne aussi dinañu arranger aussi loolu dina si baax mais aussi poste de santé si loo xam ne ay plus de 28 000 wala ay 30 000 habitants aussi vraiment suñ mënoon a defal ñu centre de santé aussi ñu ngi koy lancer ni li nga xam ne autorités sanitaires yi loolu su weesoo aussi forage yi nekk à Thiaroye aussi 3 forages rek lañ am si 30 villages loolu aussi vraiment yéeme na trop ñoo ngi ñaan autorité OFOR yi aussi ak autorité hydraulique yi ñu may ñu si loolu su weesoo aussi le réseau téléphonique à Thiaroye moom catastrophique waaw ñoo ngi lancé appel waa Orange waa Sonatel suñ mënee ñëw jàppale ñu si réseau bi aussi dina si kii mais au delà de ça sa fi may mujjante mooy suñ mënoon am piste boo xam ne day jóge Thiaroye dugg Jawle dem ba Mbelaka Jaw aussi loolu aussi dina gën a yombal fluidité bi entre dëkk ak dëkk bi moo am solo waaw loolu su passé aussi maa ngi remercier la population de Thiaroye Ndelgui ñoom ñëpp di remercier ñi la nga xam ne ñooy le collectif des villages non électrifiés ñu jël ma nag teg ma seen kaw peut-être man maa si gën a nekk xam-xam man maa si gën a nekk ndaw man maa si gën a nekk xale waaye ñu jël charge boobu teg ko sama kaw aussi aw ma seen fay vraiment maa ngi leen di remercier di leen jaajëfal aussi di remercier ñi nga xam ne comme ni ko lu mu waxee sama famille ndax aussi man mën naa wax ne dama bokk ci famille rare boo xam ne ñëpp a ma bëgg samay mag samay yaay sama rak ñoom ñëpp a ma bëgg waaw sa yaay ku baax la man ñëwoon naa fa keroog vraiment aussi Cheikh di la remercier aussi di la ñaanal yow aussi vraiment loo bëgg rek yàlla defal la ko ndax yow vraiment suñu fierté nga te aussi fu ñu toll rek dina lay ñaanal te aussi suñu référence nga malgré vraiment ñun ñoo ngi ci milieu bi waaye vraiment dañ lay kii bu baax a baax vraiment am nañ si yow mbégte aussi di remercier aussi ñi nga xam ne ñoo doon suivre suñu waxee fi aussi loo xam ne waruñ kaa wax rek ngeen xam ne aussi peut-être di la lu si baax aussi ngeen xam ne aussi si yàlla la ñu ngi leen di jaajëfal aussi leen sëñ Cheikh nga may ma rek dama fàtte woon d'abord damay ñaanal seen DG bi. macha allah le DG lu ma ta bàyyi xel wax dëgg yàlla defe naa ne lii bu amee moom la c'est grâce à ñoo ngi koy ñaanal bu baax a baax lépp lu mu bëgg rek yàlla na ko yàlla yombalal ba maanaam ñuy seetaan un peu partout Jama TV parce que comme ni nga ko si di waxee sax c'est une fierté en toute sincérité c'est une fierté bu mag la fi may jeexalee nag mooy foofu xanaa di nga ma may tuuti rek parce que dëkk bi dafa toll nekk ci instance responsabilité boo xam ne wax dëgg yàlla maanaam kenn bëggu ko te li ci gën a bëri bokk na ci li ko waral mooy cette question du 3e mandat
te ñaari baat rek président Macky Sall bu ko waxoon dëkk bi mooy dàq glace bokkatuma mooy d'abord je ne serai pas candidat moom mooy benn phrase bi ok je vais organiser des élections libres et transparentes maanaam élection yoo xam ne lu mucc ayib la dina jaar yoon bu ko defee rek dëkk bi day mel ni glace macha allah loolu aussi wax dëgg yàlla nañ loolu perspective beneen émission lay doon incha allah dans l'avenir vraiment lay jaajëfal bu baax chers fidèles téléspectateurs et téléspectatrices qui nous suivez de la télévision Jama TV c'est la fin de votre émission les échos du moment di nuyu mbokk askan wi ñëpp ñu doon seetaan à travers li nga xamante ne mooy débat bi mais aussi magu diine aada yi fi nekk tamit ñu leen di jox seen wàccuwaay di nuyu sama ñetti jabar yi muy Awa Fatou ak Mame Xaar ñi nga xamante ne ñooy sama aawa ñaareel ñetteel bi mais aussi notre directeur général bi nga xamante ne mooy Mamadou Wuri Ba boo xamante ne vraiment moom moo ñu wan a leer téléspectateurs yi tey ñu amoon plaisir di fi dalal Loum bi nga xamante ne mooy secrétaire général des villages maanaam non électrifiés de la commune de Thiaré ak seen coordinateur bi nga xamante ne moom mooy Sidi Faye c'était votre émission les échos du moment à tout à l'heure si beneen émission merci beaucoup. Merci.